asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokku ahlu rida ñoo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara, di teg nuyoo bi ci loxo sëñ Cheikhouna mu jottali ñu ko mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ci kippaango gi. sama di bég boo baax nag ci jokkoo gi nga xam ni jokkoo nañ ko. li ñu ci xaw a métut li tuuti rek mooy xam naa tabja gi ak it fekk gi ma fekk ci ma xaw a xat tuuti nii, waaye bu ñu doon tënk ci sunu présentation xam naa lu gàtt lañ ci wax rek mooy Ababacar Mboup lañu tudd, dëkk Kébémer, sunu njaboot aussi fa la nekk. ci réew mi nag lañ jànge ñaari njàng yépp, muy njàngum alxuraan, waaye ci réew mi it lañu defee sunum njàngum farañse. bi ñu noppee ci sunum njàng nag li nu njëkk a def mooy jóguñu ci jublu wuti liggéey ni ko baaxoo def, dan ni li ñu fi jàngal daal nañ ko bëgg a gën a gëstu. booba ba léegi nag bañ tàmbalee gëstu ko boobu ba léegi taxawaguñ ci lañ nekk, ba tax na gëstukat lañuy tegtaloo. ginnaaw loolu nag am na ay yeneen ci jaar-jaar yooyu xëy na baax na rek ñu tënk ci aslëf, ndax lees ci mën a wax lépp it xajul ci benn jotaay. muy ni am na kuréel yu bari yoo xam ni am nañ ci ay taxawaay ak combat yu bari yoo xam ni am na ci réew mi ñu am ci taxawaay. li tàmbali ci 1998 boobaak léegi ñaar fukki at ak ñaar la, ci lañu njëkk a sos kuréel gu ñuy wax ANCA, muy association pour une nouvelle citoyenneté africaine. yàlla dogal li ko taxoon a jóg nit mooy xeex ngir dëggal ak jëmmal der bu ñuul, ndax day koo xam ni ci hiérarchie sociale internationale wala boog global bi boo demee mooy ki ñu suufeel ci suuf, gën koo suufeel, gën koo xeeb. te it ñu gisoon ni ñoo ngi jëm ci contexte globalisation boo xam ni laaj nañu wane ci ni am nañ ci suñu wàll, am nañ ci suñu cer. ginnaaw loolu amaat nañu yeneen i taxawaay yu bari, waaye mën nañ cee tuddaat rek lu mel ni ànd sàmm jikko yi, muy collectif boo xam ni mi ngi dajale ñeen fukki kuréel ak ñett fii tembe, te am na ñeneen ñu bari ñu taxaw bëgg bindu. muy collectif boo xam ni dajale na mbooleem ëtt yi taalub diine takk ak association islamique yi ak yu dul yooyu yëpp it ñoo ngi ci biir, ñu ànd ci di liggéey ngir xeex agenda maçonnique bi nga xam ni mi ngi dox ci Sénégal, xeex mbirum góor jigéen, ak it fexe ba sàmm ak wattu jikko yi nga xam ni moom lañu fi bàyyi ak maam bàyyil, te muy yoo xam ni bu ñu ko téyee juñ ci ñee kenn. loolu daal ci ab tënk mooy sunu présentation. yàlla dogal na itamit forum màggal Touba ngir jëmmal wane Touba dayo bi mu am ci àdduna ci wàllu géopolitique tamit ñoo ko sos. ñaari at a ngi nii ñu koy amal ci màggal yi weesu yépp, ngir Touba mën a doon tribune bi nga xam ni moom la lislaam di jëfandikoo pour mën a waxtaanee mbiri boppam. yooyu daal xëy na mën naa ko ci tënk, kii ci des damay bañ mu gudd lool. waxtaanee nouvel ordre mondial nag dafay laaj tuuti ñu delluwaat ci ginnaaw, ndax dafay bëgg-bëgg
dafay xememteefu benn élite boo xam ni ñoom ni àdduna bi tëddee ak ni muy doxe ñoom dañ koo bëgg a soppari. loolu nag suñ ci doon def ab tënk ak gàttal rek mën nañoo tàmbalee ci fukkeelu xarnu ak juróom-ñett ñu koy wax 18e siècle te mu dëppook li nu xame ci te mu siiwe ci siècle des Lumières. 18e siècle boobu bu ngeen seetloo ci taarix bari na ay xew-xew yoo xam ne xew na ci, bari na it luy dox ci kaw àdduna bi loo xam ni te foofu la bàyyi ko. man dama koy faral di tudde sax le siècle des ténèbres. waaye ci benn fan ci weeru mai ci atum junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn muy le 1er mai 1776 ca Allemagne ci dëkk bu ñuy wax Bavière ci la am mbootaay gu sosu daje ngir ni dañoo bëgg a taxawal nouvel ordre mondial. ñooñu nag ñoom lañuy tuddee les Illuminati. Illuminati mooy ñi nga xam ni dañoo fees dell ak leer nàmp ca ba doon yor seeni ceeñeer yooyu war a niital àdduna war a niital itam nit ñi, muy les Illuminati ku ñuy wax Adam Weishaupt jiite ko. nga xam ni bari na lool ay ñu yëngu ci wàllu taarix ñu saxal ni révolution bu France ak guerre d'indépendance bu États-Unis ak yeneen yu bari yu xew ci àdduna ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ca gannaaw. ñoom ñooñu nag seen mbootaay ga juróom benni nammeel lañu amoon ñu koy wax objectif. benn ba ca njëkk moo doon mbooleem banqaas yi ñu taxawaloon ci ay gox ñuy saytu mbirum askan ya ñu nasaxal ko muy gouvernement nationaux yi. ñaareel bi mooy mbirum ndono ñu nasaxal ko. ñetteel bi mooy mbirum ak moomeel maanaam ñu koy wax propriété privée, maa moom nangam wala maa moom lii ñu nasaxal ko. loolu nag xam naa du ma dugg yooyu ci détails yi, damay wax seeni jubluwaay rek. bu ngeen fàttalikoo discours bi Sarkozy defoon ci crise u 2009 ba, bu ngeen ko fàttalikoo waxoon na ca lu leer ca loola, mooy dañoo war a jóge ci àdduna am ku naan kiiwa moom waaye mbooleem moomeelu àdduna daa war a nekk ci loxob waa àdduna. maanaam les richesses de ce monde doivent appartenir tous à l'humanité entière. waaye humanité entière boobu kan la, ñan la? donc loolu mooy tegtale kon nasaxal ak jeexal gi ñu war a jeexal li ñuy wax propriété privée. waaye tamit ñu war a jeexal li ñuy wax it bëgg sa réew, loolu tamit ñu war koo jeexal, ñu koy wax patriotisme, loolu tamit dañ ko war a jeexal. nga xam ni bu ñu delloo ci mouvement hippie, nga xam ni mouvement la boo xam ni jaarewoon nañ ko ci wàllu aada, ñu koy wax culture ak mbatit, di def lu ñuy wax benn musique boo xam ni xëy na rock and roll moo ca gën a siiw, te mu tàmbale woon ca tugal. gis ngeen ni am na benn slogan bu nu amoon ñu doon wax naan no God no land, maanaam ay frontière amatul, ay réew amatul, waaye nag yàlla yi tamit amatul. donc loolu dafay tegtale mbir moom patriotisme, nga xam ni kenn dootul dellu ci ni maa dëkk gox sangam, maay waa Kajoor mbaa Njàmbur, wala man maay waa Sénégal wala maay France. ñun français lañu, waaye ñun ñëpp dañuy jàpp ni rek
ci genn gox lañu nekk muy ñun ñëpp ñooñ àdduna lañu. su ko defee beneen bi ni nasaxal yi tamit muy mbirum famille nga xam ni famille lañ ca xamoon ci ndey ngi nii bàyyi ngi nii ndey bàyyi mën a dëkk ci anam yu rafet ba yàlla mën leen a baaxe ak njaboot loolu yi tamit dañ koy dindi ndax dañuy war a bàyyi nit ñi boyal leen ba nga xam ni ñaari góor war nañoo mën a am famille samp seen kër ànd ci sëy ñaari jigéen war nañ koo man góor ak jigéen war na koo man waaye benn jigéen kese war na koo man benn góor kese it war na koo man daal di taxaw ni man danaa am doom waaye du ma takk soxna wala jigéen taxaw ni man tamit damay bëgg am doom te du ma am borom kër. donc kon mbirum famille tamit ñu dindi ko su ko defee baay fa mu daan féete doom loolu am ci doom buy màgg ndax xam nga jëmmi doom ji sosu moom xam-xam fi mu ne wane na ni soxlaatul góor ak jigéen rek nekk ngir doom am donc xam-xam fi mu ne weesu na loolu. fi mu ne ku bëgg am doom ni ngay def ci supermarché yi dem commandé da ngay commandé ñëw ñu jox la nga xool nit koo xam ni kat gis nga photoom nii la toll wala nii la mel ñu jox la caractéristiques yi su ko defee ci loolu ngay taxaw ci nattukaay daan ni man ku mel ni laa bëgg jur su ko defee prélèvement yéen jëloon ca kooka ñu mën koo jël déclencher processus bi ngir doom mën caa génne. boobu mooy bi ñuy dindi famille. waaye juróom-benneelu jubluwaay bi ñu doon jublu nag mooy nasaxal mbooleem diine yi nekkoon ci kaw suuf nga xam ni amatul diine yuy taxaw ñu naan diine kéefee diine jee diine jële jenn diine rek mooy am àdduna bépp ci la ñuy tënku muy une religion universelle ñoom loolu moo doon seen jubluwaay. bi ñu amee jubluwaay bi yooyu nag dañoo daal di taxawal ay bànqaas xamit ni am na ci liggéey boo xam ni mënoo koo tàmbali di siiwal li ngay def da nga koy def ci suuf ñu xam ni it bokk na ci yi leen gën a mën a dimbali mooy ay boroomi alal ak lan ñi nga xam ne si ay scientifique lañu ak lan ak ñi nga xam ne yor nañu nguur pouvoir rawatina militaire yi armée bi tàmbali nag di waxtaane seen mbir di ko lawal di ko tasaare ak xalaat yi nga xam ne si moo bàyyeekoon ci siècle boobu muy siècle des Lumières ngir mën a jot seen mébét. loolu ci la ñuy dox ba ñu dal ci benn bànqaas boo xam ni ca xarnu ba ca topp la muy 19e siècle am na kenn koo xam ni ku mag la ci kuréel googu yi nga xam ni bu bëkkul ci Illuminati it moom doon na koo xam ni si ku mag la koo xam ni mënees na ko méngaleeg sax ni dafa sos am ngir ci biir liggéey boobee da ca sos am ngir ñu koy wax Albert Pike. Albert Pike dafa wax ci benn bataaxal boo xam ni mi ngi ko bindoon Giuseppe Manzini ci fukki fan ci weeru août ci atum 1971 ak juróom-ñaar fukk ak benn muy 1871 le 10 août 1871 bataaxal bi mi ngi ciy wax ni Manzini bu fekkente ni bëgg nañoo saytaane doxal li mu bëgg ci kaw suuf si faw ñu def ñett ak ñett yenn ñett yu njëkk yi mooy ñu fent ñetti guerre mondiale yoo xam ni dañuy ruuxale àdduna ñu xeex ko ñetti yoon ci seen biir beneen ba ca topp mooy li ci toppaat mooy ñu def ñetti révolution yu mag maanaam ak sopparñi gu mag goo xam ne daan ko def ñetti yoon ci kaw suuf loolu nag 1871 xam ngeen ni teg na ca ñeent fukki at ak ñett première guerre mondiale bi soog a jeex loolu moo soog a tàmbali sax loolu mooy mbir mu njëkk ma ñeent fukki at ak ñett ñu tegaat ci ab diir deuxième guerre mondiale am tey jii tamit gis nañ ci kilifa gu mag jiite Sénégal gii di njiitum réew mi mu wax ni ñoo ngi ci guerre mondiale kon nag ñaari guerre mondiale lañ fi xamagun kon su guerre mondiale amaatee ndax dut mooy troisième guerre mondiale bi kon loolu dama koy bàyyee kenn ku ci nekk mu jëfandikoo ci am xelam loolu moom mooy li jiitu woon ci guerre yi lii may wax ku soxla tegtal yi boo demee ci téere bu ñuy wax Pawn in the Game ñuy wax les pions sur l'échiquier bu William Guy Kerr benn commandeur canadien moom moo ko bind
bataaxal bi mu nga ca téere ba. ma dolli ci rek moom Albert Pike moom am na benn discours boo xam ni mi ngi ko defoon le 14 juillet 1889 kon discours bi moo mujj bataaxal bi ma doon wax sànq ci moom 1889 la ko def le 4 juillet 1889 bu fekkoon mu seq ak ay nattangoom yoo xam ni ñoo ngi toll ci 32e degré ci franc-maçonnerie moom nag xam nga seen kilifa la woon moom 33e degré la woon. dama leen di wax ni mu waxe discours bi ngir faram-fàccewaat ko ci wolof. dafa wax ni nous vénérons un Dieu qui est au fait un Dieu compris sans superstition. Nous tous, initiés de haut grade, devons continuer à vivre notre religion dans la pureté de l'enseignement de Lucifer. Si Lucifer n'était pas Dieu, serait-il calomnié par Adonai, dont les actes témoignent de cruauté, de haine envers son prochain et de rejet de la science? Oui, Lucifer est Dieu et Adonai est aussi, hélas, Dieu. mu wax ni ñoom ñooñu doon waxtaan woowu muy 33e degré bi di Albert Pike ak 32 yim ko seqaloon nga xam ni ñoo sës ci moom muy leen ñoom ñoo ngi jaamu yàlla joo xam ni ca dëgg-dëgg ci li am yàlla la yoo xam ni dañ koy jaamu te daray ngistal ak làmbatu nekku ci daal ni ñoom ña fa nekkoon ñëpp nga xam ni déy nañ leen mbir te wan leen mbir te ñu yëkkatiku ca lool warteef la ci ñu wéyal di dund seen diine jooju yi ci ak sellal ci njàngaleem Lucifer nag mooy le porteur des lumières mooy ki nga xam ni dafa tonawu ci ak leer wala ay leer sax le porteur de lumière ay leer mu ni bu fekkente ni Lucifer du woon yàlla ndax kon danañ ko jëwe yàq ab deram nii ko Adonai yi defe Adonai yi nag mooy yàlla ji nga xam ni ci turu ñoom yuñ koy tudde mooy ñun ki ni tudde allahu akbar subhanallah ma yashakun kon ñoom Adonai yi moom la ñu tudde yàlla jooju ñoom dañoo jàpp kon ni ñaari yàlla ñoo am muy yàlla moomu nga xam ni ay jëfam dafay wane ak soxor dafay wane ak mbañeel dafay wane it gannaawal ak delloo ginnaaw gu muy delloo ginnaaw xam-xam bu tego ci ak tegtale mu ñu koy wax science mu ni waaw Lucifer yàlla la waaye tamit ndeysaan ndax dëgg yàlla it yàlla la. lii mi ngi ko defoon ci ñeenti fan ci juillet 1889. tax ma insister ci passage bi pour nit ñi gën a comprendre crise bi ñëw ak yi nu weesu ak xëñ na yi war a ñëwaat te nar a gën a garaaw ci ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal saytaane la ñuy jaamu bu wér ci loo xam ne sikki sàkk amu ci. kon loolu noonu la demee bu ñu delloo nag ci bataaxal ba mu njëkkoon a bind ca 1871 wax naa ko sànq tudd na ci ñetti guerre mondiale ma ñëw ci bu gaaw ci guerre mondiale yooyu bi mu amee loo xam ne bàyyi na ko ay jeexit ci kaw suuf te nit ñi bàyyiwuñ ko xel mooy guerre bu njëkk bi mu amee 14-18 ci la ñoom seen agenda bi ci lañ ko doxal daal di teg loxo Russie kon dàq Tsar ba def li ñuy wax la révolution bolchevique 1917 1923 ci la ñu daal di dakkal dawlatul Osmaniya empire ottoman daal di jeex 1924 ci la ñu dakkal xilaafatul islamiya l'islam amatul xilaafa 1924 1929 ci la ñu taxawal le 2 février 1929 ci la ñu taxawal Vatican nga xam ni Vatican ñoo ngi ko sos ci 1929 ginnaaw bi ñu dakkalee xilaafatul islamiya 1932 ci la ñu taxawal Arabie Saoudite ñetteelu yoon ñu koy taxawal bañ ko taxawalee ba tey jii boobu dakkaatul Arabie Saoudite 1932 kon nga gis ni ba ci la banque des banques BIRD ñoo ngi ko créé aussi après première guerre mondiale bi
am na ay institutions yeneen yu ñu taxawal lu mel ni SDN muy la Société des Nations donc ngir tàmbali nag taxawal ay bànqaas yoo xam ni dafay wër ngëpp àdduna ba lépp lu nit di soxla rek ñu taxawal ca bànqaas boo xam ne moo koy saytu ngir mën a tiim léegi nag gouvernement yi ak état yi fi mu nekk nii ak république yi yaakaar naa dana am seen xel lu mu dem ci lu ma waxoon sànq ci jubluwaay yañ amoon ak dakkal fi mu nekk nii bànqaas yi nga xam ne ñooy saytul nit ñi ci ay barab wala ay warab. beneen bi ci topp mooy deuxième guerre mondiale bi mu amee 39-45 bi mu jeexee rek xam nga ci lañ daal di taxawal fi mu nekk nii ONU Nations Unies 1945 daal di def 48 déclaration universelle des droits de l'homme le 10 décembre 1948 daal di taxawal 1948 état Israël. gis nga kon fi diine wàccoon yépp muy ci yoon ca la insa taxawal nañ ko état te ñoom ñoo ko taxawal muy Vatican. taxawal nañ fi diine yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fa mu ganewoon àdduna tamit fa fex nañ ba dàq njabootu yonent bi taxawal fa fi mu nekk nii seen moom la ko bopp muy moom la ko Saoudia 1932 waaye Israël gi nga xam ne ci yoon ci yàlla Moussa ak ñi ci des ñi ko jiitu woon fa lañ wàcc yi tamit foofa fexe nañ it ba taxawal fa état kon ñetti état yooyu yëpp fi mu ne ñu lëkkale ko lu ci nekk tamit seen loxo nekk ca gannaaw. bi ñu taxawalee loolu nag 1954 ñu taxawal groupe Bilderberg nag bokk ci bànqaas yi nga xam ni ñoo gën a mag ngir lan parachever fi mu nekk nii gouvernance mondiale boobu waaye malheureusement am lu leen gàllankoor lu ñu sóorul woon mooy fi mu nekk nii li ñuy wax guerre froide jàmmaarloo boobu nag moo retardé fi mu nekk nii li ñu bëggoon a def ba 1991 bi guerre froide jeexee 89 mur de Berlin daanu ci lañ soog a tàmbali nag déclaration yi ci gën a fës yëpp foofu la tàmbalee am. tàmbale ko ci président États-Unis ca jamono yooyu muy Bush père ba ci ñoom Sarkozy mi ba ci ñoom Hollande ba ci ñoom ay Jacques Attali ba ci nu mu tudd Macron ba ci président Macky Sall bu mujj bi ba ci ñoom Gorbatchev sax ñoom ñëpp ku ci nekk wax na agenda boobu ak it fi àdduna toll ci mënuñoo ñàkk a taxawal fi mu nekk nii nouvel ordre mondial boobu. nouvel ordre mondial boobu nag bi guerre froide bi jeexee jéem nañoo am ay lay yuñ ko mën a jaare ginnaaw institution yi moom taxaw na institution buy saytu wàllu wér-gu-yaram am na muy OMS institution fi nekk ni buy saytu mbirum wàllum njàng ci àdduna am na muy UNESCO institution beneen ñu topp ko noonu topp ko fi mu nekk nii ba mbir yi jeex nga xam ni kon bànqaas yi war a lijjanti yooyu yëpp fi mu nekk nii toppatoo nañ ko léegi nag li ci des rek mooy am lay woo xam ni ci la ñëpp day xamee ne nag nii ñuy doxale baaxul faaw nit ñëpp ñu boole suñuy mbir am benn gouvernement mondial bu taxaw léegi nag ci soppar ñi fi mu nekk nii li fi amoon niñ daan xoole niñ daan nattee niñ daan gisee ngir taxawal leneen lu bees moo waral ñu naan nouvel ordre mondial new world order par ab ordre ab kawoo maanaam ci fitna ju mag lañ koy defee ordre ab kawoo maanaam ci benn désordre total ci ak fëlxoo gu rëy ci lañ koy defee ngir beneen ordre dikkaat ndax lan day indaale tiitaange njàqare day indaale fitna loolu mooy mën a tax fi mu nekk nii loolu taxaw loolu nag tàmbali woon nañ ko ci terrorisme international fàttaliku ngeen États-Unis 2 tours jumelles yañ fa daaneel en fait du woon 2-3 sax ñoo daanu attentat yi amoon Angleterre France Espagne biir Europe googu ba ci Inde ba ci Afrique gi Côte d'Ivoire Burkina Mali gi ñu gën a jege Nigéria fu ci ne Somalie ngir deret ji tuuru nit ñi di faatu ba nit ñëpp jàpp ni nekkatuñ en sécurité kon nit ñi daal di mel ni gone wuti ak wàllu kan moo nu mën a wàllu ku ñu mën a protéger loolu lañ bëggoon a seet aw lay waaye doxul ñu jëfandikoo fi mu nekk nii la démographie mondiale ni nit ñi dañoo bari ci kaw suuf si faaw ñu wàññi leen waaye mel na ni niñ ko bëggee doxul ñoo ngi def ay vaccin yi vaccination yu bari waaye taxul ni ñu waaje woon nit ñi noonu la ñuy deewee dafa mel nit ñi deewee wuñ noonu troisième élément bi ñu jëfandikoo fi mu nekk ni li ñuy wax le réchauffement climatique maanaam climat bi ni muy soppikoo ak ni muy gën di tànge waaye it ba tey boobu doxul ñeenteel bi nag ci lañ sànni bii nga xam ni ci lañ tollu dëgg-dëgg muy guerre bactériologique nga xam ni dañuy jëfandikoo ay jumtukaay yoo xam ni du yu ñu baaxoo xam ba noppi it noon bi du doon kenn noon bi kundul gis lay doon loolu moom moo indi Covid 19 bi ñu sànni ko ngir bëgg nag bi mu taxawal seen nouvel ordre mondial boobu loolu waral déclaration yi ñu ci njëkk a génn dégg yëpp rawatina yi bàyyi ko France nga xam ni ñoom dañ cee saf sap
ak seeni taalibe kon Sénégal ci la bokk ak ñeneen ñooñu ñëpp li ñu wax mooy faw nag ñu bàyyi nii ñu doon doxalee te jéem a dem ci nouvel ordre mondial boobu jaare ko ci par la gouvernance mondiale ndax état nation yi mooy lii ñu xam fi mu ne muy dox état nation yi dañoo wane seen matadi ak seenu lompooñ loolu daal ci tënk moom mooy nouvel ordre mondial bi. lu jëm ci nag ñetti révolution yi mu waxoon benn révolution bi njëkk bi mooy révolution bi may tuddee RIP ba ca topp mooy révolution bi may tuddee RIS ñetteel bi mooy révolution bi may tuddee RIC. RIP mooy lan mooy la révolution intellectuelle et philosophique nga xam ni li nu njëkk a attaqué ci doomu aadama ak système yi fi amoon mooy attaqué leen xeexub xel fexe ba niñ daan xalaate ñu soppi ko fexe ba liñ leen daan jox ci xam-xam contenu bi ñu soppi ko fexe ba nattukaay yi ñu daan natte yi tamit soppeeku loola mooy li nu njëkk a jëfandikoo ci xeex bi moo tax ñu tuddee ko révolution intellectuelle et philosophique li mu jur nag mooy lan moo nu jural laïcité moo nu jural démocratie moo nu jural ay concept liberté boo xam ne si daanaka libertinage la mujj indi nga xam ne nit ki day boyal bopp bakkanam mën naa wax lu ne mën naa def lu ne mën naa xalaate neneen nu mu ko neexee tamit donc moo indi aussi concept république yi yooyu yëpp donc ci foofu la bàyyikoo ndax nit ñi ci boppam ci xel lañ leen njëkk a attaqué ak lan xol ci ngëm-ngëm aussi ñu gëm ni diine it fi mu ne dafa ràpp dañ ko war a sànni ndax diine dafa safaanoo ak science ñu gëmit ni wax dëgg yàlla xalaat yeeg xel yi it dañ ko war a gën a orienté jëme ko ci li ñuy tuddee le matérialisme du sage maanaam am-am ak lu ñu mën a téye moo ëpp solo loo xam ne da nga koy wax ni rek te kenn mënu koo téye te loolu dafay aju ci ab xol donc ci lañu réussir loolu. beneen bi ci topp muy RIS RIS mooy la révolution industrielle et sociétale mooy soppar ñi gën soppar ñi ci découverte scientifique yi amoon machine mën a am ay machines yu bari yoo xam ni mën nañoo wuutu nit ci ab liggéey su ko defee jàppandal yu bari révolution industrielle boobu dafa daal di soppar ñi nag suñuy dund ak suñu dundin ci boppam léegi nag ñun suñuy jëm nga xamante ni jigéen ñi génn nañu dem di liggéey ndax loolu après guerre bi rek la tàmbali su ko defee nit ñi niñ daan dundee yi tamit mu soppiku su ko defee ñu créer benn société de consommation boo xam ne nit ñëpp da ngay boole léegi fi mu nekk nii sa jot boole sa doole boole sa xam-xam ngir ñu mën laa jox kayit woo xam ne daa am ku koy signé kayit woowu ci ngay mën a lekke ci ngay mën a naane ci ngay mën a fayee say facture et cetera ci ngay mën a amee xaalis kon nga xam ni sa xam-xam ngay joxe sa jot ngay joxe sa doole ngay joxe soit nga joxe ndoo lépp soit nga am yoo ci joxe ngir ñu mën laa jox aw kayit nga xam ni kayit woowu it créé nañ la consommation boo xam ne am na loo xam ne mënta ñàkk ba ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk boo seetee ci sa dund amaana li ngay yor ci alal say maam fi mu nekk nii daanaka li ñu dundee ci seen dund gépp ba jóge fi te yow daanaka doyu la ci aw weer donte nag xam naa ni contexte bi moom changé na ndax alal yi booba ak léegi mënta tolloo waaye ñoom la ñu yoroon yow boo ko yoree ci weer du la jariñ dara kon société de consommation boobu lañ daal di créé ci deuxième révolution bi su ko defee nag soppat ñi tamit paradigme yi ci dundin weeg dundin yi muy famille bi ma doon wax yooyu yëpp daal di tàmbali soppiku léegi jigéen ñi génn nañu jigéen ñi su ko defee ñu mën a créer ay concept parité ak genre rek ay égalité ak yooyu yëpp daal di mën a génn su ko defee tamit ñu teg ci yeneen ba liberté boobu daf ñoo mujj jural nga am ay imam yoo xam ne ay góor jigéen la ñuy doon nga am imam boo xam ne jigéen lay doon loolu bari na fi mu ne boo demee mosquée Mariam ci Europe jigéen a fay jiite ay imam góor jigéen ku mel ni Mohamed Ludovic Zayed góor jigéen la imam ratib et cetera yooyu nga xam ne dafa yaatu waaye ci ngay demee ba gis ay nit ñu taxaw ni ay jullit lañu mouvement islamique ay jullit lañu waaye dañuy wane ni jéyee ji am ci àdduna yëpp l'islam a ko indi kon alxuraan dañ ko war a seggat te ñooñu mouvement bi ko créé muy les musulmans démocratiques ñoo ngi ci biir àdduna sépp fi mu nekk nii foo ci dem am nañ fa ñu leen fa nekkal ñoom li ñuy prôné mooy alxuraan daal moo indi fitna ci àdduna kon dañoo war a teg concept droit de l'homme peese ko ak alxuraan lu ci tolloowul ak droit de l'homme rek ñu dagg ko maanaam fu ne góor moo jiitu ci jigéen ñu dagg ko fu aaye bu tudd yéefar wala nasaraan wala yahud ñu génne ko aaye buy tudd yàlla kenn laaj yooyu ñu dagg ko génne ko nga xam ni dañuy bàyyi rek lu ci dëppoo ak
droit de l'homme rek moom la ñuy bàyyi, lu ci dëppoowul fi mu ne ñu génne ko. donc loolu lañ jëlee ci deuxième révolution bi. troisième révolution bi nag mooy bi nga xam ne moo ñuy doggali, moo ñuy dóor ngadd moo xam ni ci la ñuy jógee rek daal di dootuñu jóg, mooy révolution informationnelle et communicationnelle. loolu dama ci joxe rek ñaari tegtal ndax dama bëgg ñu comprendre lan mooy nouvel ordre mondial ak yi ci aju, te peut-être nit ñi xamuñu sax lan la, ak underground bi maanaam li nekk ci suuf nga xam ni lu garaaw la, lu dangereux la, waaye nit ñi yëguñu sax li xew fi mu nekk nii. li nga xam ni ñëw na ma enregistré ci beneen kii ndax mi ngi bëgg a gudd. ñaari tegtal yi ma ci mën a joxe rek ci lu gaaw mooy bu ñu seetee depuis bi xam-xam yeggee ci mën a bind, ñuy bind di yaxal ak léegi boroom xam-xam yi ñoo ngi ko natt ci tàmbalee nañ ko ci -5500 maanaam lu jiitu gàddaay ak kii juddug yoon ci Yàlla instant junni ak juróomi téeméer -5500 ci lañ ko natt ba l'an 2000 kon muy 7500 ans 7500 ans yooyu liñ fi produire ci quantité d'information mi ngi toll, ñoo ngi ko xayma ci 5 exabytes d'information 5 exabytes te 5 exabytes d'information yooyu mooy 5500 ba ci l'an 2000. waaye l'an 2003 ba l'an 2010 ñaari fan yu nekk, 2 jours, ñaari fan yu nekk ñu produire la même quantité d'information, 5 exabytes d'information ñaari fan yu nekk. à partir de 2013 léegi doonatul ñaari fan waaye 10 minutes, chaque 10 minutes ñu produire la même quantité d'information yu ñu produire woon ci 7500 ans, maanaam 5 exabytes d'information. maintenant fi mu nekk nii à partir de 2016 2017 moom données yi dafa changé complètement. fi mu ne yëf yi dafay rot, te information boobu mooy soppani nit ñi du point de vue en fait ci seen wàllu bopp, daf leen di influer ci loo xam nit ñi xamuñu ko. nga xam ni nit dana def loo xam sax danaan la tey jii man li ma def xaw ma ko, ndax lan information yu leen njatt di leen dóor fenn fu ci nekk di am jeexit ci yow te doo xam loolu fan la jaar ba am ko jeexit ci yow. donc mën na maa tënk ci fànn boobu noonu rek. beneen bi ci des ñu nekk ci contexte boo xam ne si moom lañ tuddee big data, mooy les grandes données. nga xam ni adduna sépp fi mu nekk nii dafa mel ni dañoo numériser ba denc ñu ci ab këf ku ndaw koo xam ni kuñ ci soxla léegi danañ xam yaay kan, sa profil lan nga bëgg lan nga bañ. te loolu à partir réseaux sociaux yi rek ñu ci bari xam nañ ko fi mu nekk nii. sa Facebook dañuy gis publication yan ngay aimé, yoo dul aimé, say wax ci fan la gën a kenn ku ci ne fi mu nekk catalogué nañ la ba xam yow yaay kan, lan nga bëgg, buñ la bëggoon fuñ lay jaar, yooyu yëpp xam nañ ko fi mu nekk nii. à part big data boobu lan la ñu jëfandikoo li ñuy wax nag intelligence artificielle. nga xam ni fi mu ne intelligence artificielle lu dema ba gis nañ ni nit daanaka soxlaatuñu ko ci kaw suuf fi mu nekk ni nit, ndax gis nañ ni intelligence bi mu doon jëfandikoo mën nañu am beneen intelligence boo xam ne du bàyyikoo ci nit waaye lu artificiel la. donc créer ay xeeti robot, ay nit, ay yeneen ak yeneen yoo xam ni da ngay gis ni ci sa téléphone rek mën nga cee gis xam-xam yooyu. tey mën ngaa fexe ba installer ay plateforme yoo xam ni wala application yoo xam ni daanaka ñoo lay fàttali lu bari. am nga réunion nga xam dafa la koy wax, am nga réunion telle heure préparé wul, waxoon nga 18 heures da ngaa war a jaar ziyaare ji nangam, te daf lay wax ngay dégg lim lay wax nii fi mu nekk nii. nga xam ni yaa ngi yor oto yoo xam ni oto yi dootul am chauffeur, oto yi fi mu nekk nii leneen moo koy dawal ak yeneen yoo xam ni soxlawul ma ciy sori. donc ci jamono jooju lañ nekk, jëfandikoo nag benn technologie bu ñuy wax technologie télé boobu. comme téléphone tey ji yéen ñu ci bari xëy na am nañ ci ñu bari ñoo ngi Touba, mën naa am ñeneen ñoo ngi feneen, man nekkuma Touba fi mu ne nii. waaye terewul ñoo ngi jokkoo, ngeen di dégg sama kàddu. te mënoon nañ koo def ci option boo xam ni damay wax ngeen di wax, mën nañ ko def ci option boo xam dama leen di gis ngeen di gis, waaye yéen ñi ji wax yi tey leen seen téléphone ngeen seet bi ma waxee fan la wax ji jaar ba mën a dem, fan la jaar. loolu mooy technologie téléphone. nga xam ni ci wax jooju dañoo utiliser benn technologie boo xam ni yow yaa xamul niñ ko jëfee, waaye say wax ràbb nañ ko ba ki nga dëkkal ci benn koñ ngeen sësoo ay miir, fi mu ne li ngay wax yow dégg ko, waaye pourtant man mi nga xam ne maa ngi nekk peut-être lu ëpp téeméeri kilomètres maa ngi dégg li ngay wax fi mu nekk nii, wala ngeen di dégg sama kàddu. boobu xam-xam nag dañ ko jëfandikoo foofu, te noonu la amee fi mu nekk nii ci télé ñu koy wax sax dégg nga sax ci
Covid bi tàmbalee ñuy wax télétravail par exemple télémédecine télépathie télé donc loolu la ñuy jëfandikoo fi mu nekk ni jumtukaay boobu nag ngir sof ko ca ñaar yu njëkk yooyu loolu la Albert Pike doon wax ni ñett yi buñ ko defee boole ko ñetti guerre mondiale rek seytaane dina yilif kaw suuf si. donc xaw naa gudd tuuti waaye dama bëggoon nit ñi comprendre enjeu yi ak yëf yi ni mu demee. su ko defee nag fi may daaneele mbirum vaccination moom du ma ci sori ndax dafa bari ay mbir yu ci lënt. vaccination par principe lenn la mooy da ngay jël benn feebar bu am ñu jël doomu jàngoro bi soit ñu rey ko wala boog ñu néewal ko doole. loolu daal di koy jël nag def ko ci nit ki ba nga xam ni aw yaramam ni ko yàlla binde nit aw yaramam muy système immunitaire am dana daal di préparé wu ngir defar ay soldats yoo xam ni bis bu ko feebar bi attaqué rek soldats yooyu moom pare woon nañu ndax biñ ko defee vaccin bi rek la daal di xam feebar bi lan la daal di seet soldats yu ko xam ni defar ko yu mën a jàmmaarloo moom. donc loolu mooy principe bu vaccin nga xam ni am na ci yoo xam ni benn yoon lañ lay vacciner am na yoo xam ni vaccin yoo xam dafay soxla léeg-léeg ay rappel ñu la koy defal waaye yàlla dafa dogal vaccin dafa am procédure nu nu koy defee. nga xam ni bu dara xewee faw ñu xam demi jàngoro bi souche bi ñu mën ko prélever ba mën ko maîtriser fii c'est pas le cas virus bi dafay muter nga xam ni boo demoon bu prélever dara it léegi nga gisaat beneen bu génn boo xam ni da ngay daal di gis ni lii am na gu wuute ak bee bi nga njëkkoon a gis nga demaat feneen gis ni am na gu wuute kooku kon fooy jëlee souche bu wér nga mën cee sukkandiku loolu benn élément la ci bu loolu jàllee itam danañ gis ni jëmmi protocole bi ñu war a suivre dafay jël fukki weer ak ñaar jëm fukki weer ak juróom-ñett maanaam doonut lu gaaw te xam ngeen ni feebar bi fi mu ne urgence la fi mu nekk nii. moo tax ku mel ni DJ Raoult moom bii fi tàmbale dafa ni leen man du ma leen déglu ndax maa ngi faj ay nit ñoo xam ne soxla nañu léegi ku leen wàllu ndax dañuy bëgg dundoon nekk ci biir géej gi bëgg a lab. kon da nga leen di sooy mbaa ñu dee gis naa ni utiliser naa jëfandikoo hydroxychloroquine ñuy tane man du ma ko changé donc moo tax loolu Sénégal sax gis nga d'accord na ci professeur Seydi aussi wax na barki démb nee na mbooleem ku nu jox chloroquine bi rek nee na faatuwoo ci te tane nga kon wax dëgg yàlla lu ñuy doyee ci vaccin moo jaaxal nit ñi bu fekkente ni ñi ko feebar ñëpp en tout cas xaw ma fan waaye Sénégal ku fi feebar buñ la joxee chloroquine bi tane nga mais lu ñuy doyee ci vaccin kon alors xam nañ ni kon am na garab gu ko mën a saafara waaye terewul mbir yi dafa am lu làqu ci ginnaaw li làqu ci ginnaaw nag pour nga comprendre ko lenn la rek mooy dégluwaat leen fi mu nekk nii déclaration yi amoon bi feebar bi soo ko tàmbali liñ ci jublu woon ci déclaration yi mooy tiital nit ñi nit su xesee tiit xelam day sëgg xam-xamam dafay fatt waaye tamit fi mu nekk nii ak xarañam fi mu nekk nii dafay mel ni lu grippé nga xam ne mënta dox day mel ni gone rek léegi loolu lañ ci jubluwoon tiital nit ñi ngir ñetti yëf benn bu njëkk bi mooy ñoom liñ prévoir woon mooy ay nit ñu bari dañuy faatu yàlla dogal na nit ñu bari ñooñu faatu wuñ ci ndax bu ñu kenn wax ni nit ñu bari dañuy faatu mën na maa joxe benn exemple ci benn feebar rek ñu koy wax cancer mbooleem jëmi cancer yi am yëpp boo ko boolee li muy rey par nit ci àdduna bi mat na 9 millions de personnes coronavirus bi mu tàmbalee léegi reyagul 500 000 personnes 500 000 personnes kon déjà gis ngeen différence bi fi mu nekk ne serait-ce que cancer te cancer ëppul lu muy rey ci àdduna bi waaye dama ne ne serait-ce que cancer rek boo boolee cancer yi ci àdduna bi yëpp dana rey 9 millions de personnes lu ko ëpp nga xam ni bi corona bi tàmbalee ak léegi nii rek lu ëpp 5 millions de personnes dee nañ ci cancer te gis nga doo dégg sax kenn wax ko fi mu nekk nii wala dee dadul dee rek loolu benn élément la deuxième élément bi bu dee fii ci Sénégal bu ngeen demee ci données yi nga xam ne ministère de la santé moom moo ko joxe en 2016 wane na ni établissement hospitalier yi nekk Sénégal maanaam hôpitaux yi ay La Dantec Fann ak yu ni demee hôpital régional bi nekk Ziguinchor hôpital régional bi nekk Diourbel hôpital régional Matlaboul Fawzeyni yu demee noonu hôpital yi ak beneen Ndar ak beneen Louga ak Tamba ak yu demee noonu nee nañ hôpitaux yooyu seetlu nañ ni bis bu nekk juróom-benn fukki nit ak juróom-ñaar doon nañ fa faatu ak lu ko ëpp tuuti sax virgule waaye damaa bàyyi la topp ci virgule bi juróom-benn fukki nit ak juróom-ñaar doon nañ fa faatu te fukki jàngoro ak benn ñoo leen doon rey yi ci ëpp nga xam ne waxuñu yëpp ba tey sax waaye fukki jàngoro benn yi ëppoon ci li ñu rey ci hôpitaux yi ci 2016 daan nañ rey juróom-benn fukki nit ak juróom-ñaar par bis
corona bi ba mu tàmbalee léegi ëpp na ñetti weer te reyagul juróom-benn fukki nit ak juróom-ñaar li ko rey wala nit dee dadul dee. te it bu leen fàtte ni hôpitaux yi rek lañ wax, waxuñu case de santé yi, waxuñu ñi ngi dee ci àll bi. loolu nañ ko xam te it waxuñu feebar yëpp ci Sénégal itam ba tey. kon loolu yaakaar naa lu am solo la. li nga xam ni moom lañ jublu woon mooy tiital nit ñi ak it prévoiroon nañ nit ñu bari dañuy dee ci bu nu sànnee doomu jàngoro bi rek dana rey ñu baree bari. su ko defee ñooñu faatu dana doon lu muy teggi ñoom ci seen programme, ndax nit ñi faatu ak en tant que hygiéniste dañoo bëgg ñoom wàññi doomu aadama yi. loolu nag ay firnde yu baree da cee am yoo xam ni loolu moom mooy seen jubluwaay, ndax jàpp nañ ñoom ni adduna bi li fi dëkk ci kaw suuf si dañoo bari. ñaareel bi ni ñuy màggee dafa bari, rawatina nit ñi ñuul ñi nga xam ne dañuy jur ay doom yu baree bari te loolu danger la. su ko defee danaa leen dugalal ay xibaar, ay information yoo xam ni dana firndeel lii ma wax nii léegi nag jëmmi jàngoro jooju bu ñu ci faagaagalee ñu baree bari ci doomi jàngoro ji faagaagal, te yàlla nag weddi na yi tamit demewul noonu, ba ci biir àdduna bi yëpp it demewul noonu. bari na sax ay cas yu ni fent yoo xam danaan nit ñi ci corona la ñu faatu te fekk na faatuwuñ ci corona. lii may wax nii dama ciy dem ci institut italien bu santé nga xam ne Italie am nay jamono moo ëppale woon li mu deelee ci àdduna bi. ñoom bi ñu tolloo ci le 13 mars dañoo jël 1016 cas yoo xam ne dañuy faatu nañ ci corona, 1016 cas. ñoo ni nañ ñoom nañ def ay test post mortem. test post mortem mooy nit ki bu faatoo ñu xool li ko rey lan la dëgg-dëgg. biñ ko defee ba toll ci 268 cas yoo xam ne dañ ni corona moo leen reyoon, ñoom biñ ko seetee gis nañu 268 yooyu 3 personnes dong ñoo ci dee ci corona, 3 personnes kese, ñi des ñëpp leneen moo leen rey. kon loolu da ngay daal di gis ni kon même nombre yi ñu lay wax ni dañ cee faatu sax demewul noonu. Sénégal gi gis nañ fi ñu bari ñoo xam nee nañ dañoo faatu seen famille génn weddi ko, te dañuy joxe ay firnde yu leer yu wane ni lañ ca wax demewul noonu. kon loolu moo doon prévoir nañ nit ñi dee lu bari ni ko Guterres waxoon Afrique ñu bari ay millions ngi nit danañ fa dee, yàlla dogal na millions ngi nit deewuñu fi. loolu moo doon benn phase bi. beneen phase bi ci des bu nit ñi dee comme ay lëppaa lëpp ñu daal ni gis ngeen kon kenn mënta mucc ko ay amul. léegi kon procédure bi ñu waroon a def sax pour am ay vaccin mënatuñ koo respecté, nit ñi dañ koo soxla, nañ gaaw vacciner nit ñi. bu ñu vacciner ñeneen daal di faatu, ñii daal di laago, ñi des dootuñu mën a amati doom ba nga xam ne ñoom fii ak juróom fukki at génération yi dana mën a renouveler wu, nit ñu tuuti ñooy nekk ci kaw suuf si. loolu moo doon deuxième étape bi. léegi nag deuxième étape boobu bàyyi wuñ ko ba tey, ndax bu ngeen seetantalee seen discours léegi fan lañ ko orienté mooy tant que kenn nit mi ngi am feebar bi ci kaw suuf si na ngeen xam ne àdduna sépp ñoo ngi ci danger. lii may wax ni delluwaatal ci Macky Sall discours bi mujj def keroog ci conférence bi Gavi doon def. donc loolu léegi la ñuy insister ni tant que kenn nit mi ngi koy am àdduna sépp nekkatuñ ci en sécurité, ndax dañoo bëgg a vacciner nit ñi. troisième élément bi nag mooy à part vaccination yi ñu def nit ñi puçage, maanaam ay identité numérique nga xam ni nit ñi dañ leen di kenn ku ci ne ñu leen mën di contrôler. boo bëggatee jënd fi mu nekk nii ci sa puce boobu ngay jënde, ci sa biir jëmm lay nekk. boo bëggatee lekk sax fi mu ne sa puce ngay jëfandikoo pour mën a lekk, mën a naan, et cetera. luñ bëgg a defati it ci puce boobu rek la ñuy jaar pour def ko ak yow, mais dañ koy insérer ci nit ñi, piqûre leen ko. donc loolu daal ci ab tënk mooy nouvel ordre mondial bi ak mbuyu vaccination yi. xëy na damaa nekk ci yeneen yitte ndax maa ngi am lu ma war a tàmbaliwaat léegi nii, moo tax ma ne naa profité benn yoon rek def ci ab tënk boo xam ne xëy na mënoon naa gën a yaatu sax, waaye du ñàkk ku ko dégg da nga ci am information yoo xam ne si dana mën a la tegtal. ak it li ci des nit ki mooy defal ab gëstu boppam, jéem a gëstu ji lii nan la liñ ciy wax, et cetera, pour gën a mën a yokk fi mu nekk nii xibaar yi nga xam ne dana ko ci am. ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. kii mooy Bill Gates, président Macky Sall recevoir ko 2015 fële ca Canada. mi ngi ciy wax ni le fonds mondial danañ yokk alal jiñ ci war a joxe, te ñoom it ñoo ngi intervenir Sénégal ci ñetti fànn. benn bi mooy assainissement, benn bi mooy barab yi nga xam ne ci la garab yi di jaar, garab yi nga xam ne moom la ñuy naan ci l'hôpital yi ak pharmacie yi, circuit bi garab yi jaar. nee na loolu tamit ñi ngi ci def seen alal pour di ko saytu. waaye ñetteel bi muy santé de la reproduction, maanaam ñi nga xam ne ñooy jur jigéen ñi te mën a ëmb ak wasin ak ya ca aju ak nàmpal.
maanaam nees koy saytoo nga xam ne planning ak xeet yooyu nee na loolu tamit ñoo ngi ci def seen alal borom xel yi nag seetantal leen. su ko defee nag fi may daaneele mbirum vaccination moom du ma ci sori ndax dafa bari ay mbir yu ci lënt. vaccination par principe lenn la mooy da ngay jël benn feebar bu am ñu jël doomu jàngoro bi soit ñu rey ko wala boog ñu néewal ko doole loolu daal di koy jël nag def ko ci nit ki ba nga xam ni aw yaramam ni ko yàlla binde nit aw yaramam muy système immunitaire am dana daal di préparé wu ngir defar ay soldats yoo xam ni bis bu ko feebar bi attaqué rek soldats yooyu moom pare woon nañu ndax biñ ko defee vaccin bi rek la daal di xam feebar bi lan la daal di seet soldats yu ko xam ni defar ko yu mën a jàmmaarloo moom donc loolu mooy principe bu vaccin nga xam ne am na ci yoo xam ne benn yoon lañ lay vacciner am na yoo xam ni vaccin yoo xam dafay soxla léeg-léeg ay rappel ñu la koy defal waaye yàlla dafa dogal vaccin dafa am procédure nu nu koy defee nga xam ni bu dara xewee faw ñu xam demi jàngoro bi souche bi ñu mën ko prélever ba mën ko maîtriser fii c'est pas le cas virus bi dafay muter nga xam ni boo demoon ba prélever dara it léegi nga gisaat beneen bu génn boo xam ni da ngay daal di gis ni lii am na gu wuute ak bee bi nga njëkkoon a gis nga demaat feneen gis ni am na gu wuute kooku kon fooy jëlee souche bu wér nga mën cee sukkandiku loolu benn élément la ci bu loolu jàllee itam danañ gis ni jëmmi protocole bi ñu war a suivre dafay jël fukki weer ak ñaar jëm fukki weer ak juróom-ñett maanaam doonut lu gaaw te xam ngeen ni feebar bi fi mu ne urgence la fi mu nekk nii moo tax ku mel ni DJ Rawaltu moom bii fi tàmbale dafa ne leen man du ma leen déglu ndax maa ngi faj ay nit ñoo xam ne soxla nañu léegi ku leen wàllu ndax dañuy bëgg dundoon nekk ci biir géej gi bëgg a lab kon da nga leen di sowe mbaa ñu dee gis naa ni utiliser naa jëfandikoo hydroxychloroquine ñuy tane man du ma ko changé donc moo tax loolu Sénégal sax gis nga d'accord na ci professeur Seydi aussi wax na barki démb nee na mbooleem ku nu jox chloroquine bi rek nee na faatuwoo ci te tane nga kon wax dëgg yàlla lu ñuy doyee ci vaccin moo jaaxal nit ñi bu fekkente ni ñi ko feebar ñëpp en tout cas xaw ma fan waaye Sénégal ku fi feebar buñ la joxee chloroquine bi tane nga mais lu ñuy doyee ci vaccin kon alors xam nañ ni kon am na garab gu ko mën a saafara waaye terewul mbir yi dafa am lu làqu ci ginnaaw li làqu ci ginnaaw nag pour nga comprendre ko lenn la rek mooy dégluwaat leen fi mu nekk nii déclaration yi amoon bi feebar bi soo ko tàmbali liñ ci jublu woon ci déclaration yi mooy tiital nit ñi nit su xesee tiit xelam day sëgg xam-xamam dafay fatt waaye tamit fi mu nekk nii ak xarañam fi mu nekk nii dafay mel ni lu grippé nga xam ne mënta dox day mel ni gone rek léegi loolu lañ ci jublu woon tiital nit ñi ngir ñetti yëf benn bu njëkk bi mooy ñoom liñ prévoiroon mooy ay nit ñu bari dañuy faatu yàlla dogal na nit ñu bari ñooñu faatu wuñ ci ndax bu ñu kenn wax ni nit ñu bari dañuy faatu mën na maa joxe benn exemple ci benn feebar rek ñu koy wax cancer mbooleem jëmi cancer yi am yëpp boo ko boolee li muy rey par nit ci àdduna bi mat na 9 millions de personnes coronavirus bi mu tàmbalee léegi reyagul 500 000 personnes 500 000 personnes kon déjà gis ngeen différence bi fi mu nekk ne serait-ce que cancer te cancer ëppul lu muy rey ci àdduna bi waaye dama ne ne serait-ce que cancer rek boo boolee cancer yi ci àdduna bi yëpp dana rey 9 millions de personnes lu ko ëpp nga xam ni bi corona bi tàmbalee ak léegi nii rek lu ëpp 5 millions de personnes dee nañ ci cancer te gis nga doo dégg sax kenn wax ko fi mu nekk nii wala dee da dul dee rek loolu benn élément la deuxième élément bi bu dee fii ci Sénégal bu ngeen demee ci données yi nga xam ni ministère de la santé moom moo ko joxe en 2016 wane na ni établissement hospitalier yi nekk Sénégal maanaam hôpitaux yi ay La Dantec Fann ak yu ni demee hôpital régional bi nekk Ziguinchor hôpital régional bi nekk Diourbel hôpital régional Matlaboul Fawzeyni yu demee noonu hôpital yi ak beneen Ndar ak beneen Louga ak Tamba ak yu demee noonu nee nañ hôpitaux yooyu seetlu nañ ni bis bu nekk juróom-benn fukki nit ak juróom-ñaar doon nañ fa faatu ak lu ko ëpp tuuti sax virgule waaye damaa bàyyi la topp ci virgule bi juróom-benn fukki nit ak juróom-ñaar doon nañ fa faatu te fukki jàngoro ak benn ñoo leen doon rey yi ci ëpp nga xam ni waxuñu yëpp ba tey sax waaye fukki jàngoro benn yi ëppoon ci li ñu rey ci hôpitaux yi ci 2016 daan nañ rey juróom-benn fukki nit ak juróom-ñaar par bis corona bi ba mu tàmbalee léegi ëpp na ñetti weer te reyagul juróom-benn fukki nit ak juróom-ñaar li ko rey wala nit dee dadul dee te it bu leen fàtte ni hôpitaux yi rek lañ wax waxuñu case de santé yi waxuñu ñi ngi dee ci àll bi loolu nañ ko xam te it waxuñu feebar yëpp ci Sénégal itam ba tey kon loolu
yaakaar naa lu am solo la. li nga xam ni moom lañ jublu woon mooy tiital nit ñi ak it prévoiroon nañ nit ñu bari dañuy dee ci bu nu sànnee doomu jàngoro bi rek dana rey ñu baree. su ko defee ñooñu faatu dana doon lu muy teggi ñoom ci seen programme ndax nit ñi faatu ak en tant que hygiéniste dañoo bëgg ñoom wàññi doomu aadama yi loolu nag ay firnde yu baree da cee am yoo xam ni loolu moom mooy seen jubluwaay ndax jàpp nañ ñoom ni adduna bi li fi dëkk ci kaw suuf si dañoo bari. ñaareel bi ni ñuy màggee dafa bari rawatina nit ñi ñuul ñi nga xam ne dañuy jur ay doom yu baree bari te loolu danger la su ko defee danaa leen dugalal ay xibaar ay information yoo xam ni dana firndeel lii ma wax nii ni léegi nag jëmmi jàngoro jooju bu ñu ci faagaagalee ñu baree bari ci doomi jàngoro ji faagaagal te yàlla nag weddi na yi tamit demewul noonu ba ci biir àdduna bi yëpp it demewul noonu bari na sax ay cas yu ni fent yoo xam danaan nit ñi ci corona la ñu faatu te fekk na faatuwuñ ci corona. lii may wax nii dama ciy dem ci institut italien bu santé nga xam ne Italie am nay jamono moo ëppale woon li mu deelee ci àdduna bi ñoom bi ñu tolloo ci le 13 mars dañoo jël 1016 cas yoo xam ne dañuy faatu nañ ci corona 1016 cas ñoo ni nañ ñoom nañ def ay test post mortem post mortem mooy nit ki bu faatoo ñu xool li ko rey lan la dëgg-dëgg biñ ko defee ba toll ci 268 cas yoo xam ne dañ ni corona moo leen reyoon ñoom biñ ko seetee gis nañu 268 yooyu 3 personnes dong ñoo ci dee ci corona 3 personnes kese ñi des ñëpp leneen moo leen rey kon loolu da ngay daal di gis ni kon même nombre yi ñu lay wax ni dañ cee faatu sax demewul noonu Sénégal gi gis nañ fi ñu bari ñoo xam nee nañ dañoo faatu seen famille génn weddi ko te dañuy joxe ay firnde yu leer yu wane ni lañ ca wax demewul noonu kon loolu moo doon prévoir nañ nit ñi dee lu bari ni ko Guterres waxoon Afrique ñu bari ay millions ngi nit danañ fa dee yàlla dogal na millions ngi nit deewuñu fi loolu moo doon benn phase bi beneen phase bi ci des bu nit ñi dee comme ay lëppaa lëpp ñu daal ni gis ngeen kon kenn mënta mucc ko ay amul léegi kon procédure bi ñu waroon a def sax pour am ay vaccin mënatuñ koo respecté nit ñi dañ koo soxla nañ gaaw vacciner nit ñi bu ñu vacciner ñeneen daal di faatu ñii daal di laago ñi ci des dootuñu mën a amati doom ba nga xam ne ñoom fii ak juróom fukki at génération yi dana mën a renouveler wu nit ñu tuuti ñooy nekk ci kaw suuf si loolu moo doon deuxième étape bi léegi nag deuxième étape boobu bàyyi wuñ ko ba tey ndax bu ngeen seetantalee seen discours léegi fan lañ ko orienté mooy tant que kenn nit mi ngi am feebar bi ci kaw suuf si na ngeen xam ne àdduna sépp ñoo ngi ci danger lii may wax ni delluwaatal ci Macky Sall discours bi mujj def keroog ci conférence bi Gavi doon def donc loolu léegi la ñuy insister ni tant que kenn nit mi ngi koy am àdduna sépp nekkatuñ ci en sécurité ndax dañoo bëgg a vacciner nit ñi troisième élément bi nag mooy à part vaccination yi ñu def nit ñi puçage maanaam ay identité numérique nga xam ni nit ñi dañ leen di kenn ku ci ne ñu leen mën di contrôler boo bëggatee jënd fi mu nekk nii ci sa puce boobu ngay jënde ci sa biir jëmm lay nekk boo bëggatee lekk sax fi mu ne sa puce ngay jëfandikoo pour mën a lekk mën a naan et cetera luñ bëgg a defati it ci puce boobu rek la ñuy jaar pour def ko ak yow mais dañ koy insérer ci nit ñi piqûre leen ko donc loolu daal ci ab tënk mooy nouvel ordre mondial bi ak mbuyu vaccination yi xëy na damaa nekk ci yeneen yitte ndax maa ngi am lu ma war a tàmbaliwaat léegi nii moo tax ma ne naa profité benn yoon rek def ci ab tënk boo xam ne xëy na mënoon naa gën a yaatu sax waaye du ñàkk ku ko dégg da nga ci am information yoo xam ne si dana mën a la tegtal ak it li ci des nit ki mooy defal ab gëstu boppam jéem a gëstu ji lii nan la liñ ciy wax et cetera pour gën a mën a yokk fi mu nekk nii xibaar yi nga xam ne dana ko ci am ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu kii mooy Bill Gates président Macky Sall recevoir ko 2015 fële ca Canada mi ngi ciy wax ni le fonds mondial danañ yokk alal ji ñu jiñ ci war a joxe te ñoom it ñoo ngi intervenir Sénégal ci ñetti fànn benn bi mooy assainissement benn bi mooy barab yi nga xam ne ci la garab yi di jaar garab yi nga xam ne moom la ñuy naan ci l'hôpital yi ak pharmacie yi circuit bi garab yi jaar nee na loolu tamit ñi ngi ci def seen alal pour di ko saytu waaye ñetteel bi muy santé de la reproduction maanaam ñi nga xam ne ñooy jur jigéen ñi te mën a ëmb ak wasin ak ya ca aju ak nàmpal maanaam nees koy saytoo nga xam ne planning ak xeet yooyu nee na loolu tamit ñoo ngi ci def seen alal borom xel yi nag seetantal leen. bii nii ci PSE bu Macky Sall bi négociation yi ñi nga xam ne ñoo ci def seen alal waa ji da ngeen dégg ni ñoom ñoo ngi leen continuer di liggéey ak Sénégal ci fexe ba
njàng mi nga xam ne si dana doon njàng mu gànjarowu maanaam enseignement de qualité wala éducation de qualité gone yi jot ci. loolu mooy benn bi. beneen bi ci des it mooy mariage précoce, nit ñi bañ a teel a téye sëy danañ ci def seen alal pour mu bañ a am. waaye nag xam nga terewuñu moom jigéen juy teel a ngeen baal ma baat bi xam góor wala góor gu teel a xam jigéen, yooyu moom terewuñ ko. waaye sëy daal moom la ñuy bañ ku ko teel a def. ndax bu ngeen demee lii may wax ku nekk mën na koo gësul boppam. dem leen ci centre de santé yeeg da ngeen gis ña fay def planning lim bu ca baree bari ay xale lañ yoo xam ne si fi mu ne amaguñu borom kër. ñetteel bi nag xam ngeen lu mu waxa ñetteel bi moom mooy ci PSE bi ba tey gis nga dinañ continuer di liggéey ak Sénégal ngir ñi toll ci mën a ëmb nga xam ne ay njagamaar lañu, ay jigéen ñu ndaw lañu, toll ci ay 12 ans 13 14 ans yi tamit ñu fexe ba wàññi seen possibilité mën a jur. loolu la ñuy wax fécondité. fécond mooy koo xam ni daa am na mën naa jur ay doom, mën naa am fukki doom, juróom-ñaar, juróom-benn. ñu fexe ba wàññi loolu nag borom xel yi tamit ñoo koy seet nuñ ko mën a déggee. bu mujj bi nag duma ko commenté ndax yéen ñëpp ay wolof lay wax, da ngeen di déglu li mu wax ci wolof rek ngeen daal di xam ni kon feebar bi fañ ko tegoon ñoom ci seen bopp sax dem nañ ba xam ni yëggu fa. kon lu fi jar yenn yi lañ xamul. léegi nag vaccination baa ngi noonu moom am nañu aussi information bu ma fàtte woon joxe mooy vaccin yi dafa bari ay lënt yu ci nekk. loolu mooy lan mooy wane nañ ni OMS fi mu ne lancé na benn essai clinique yu ñuy tuddee solidarité ci 5 éléments, waaye xamuñu sax lan la, xamuñu ay vaccin la, xamuñu ay garab la, xamuñu lu mu doon, leeraluñ ko. solidarité loolu déjà c'est un élément lu am solo la loo xam ne nañ ko bàyyi xel. te 400 hôpitaux la ñu fixé ci àdduna bi dont 35 pays te Sénégal ci la bokk, te dégguñu fi ñu wax loolu mooy benn élément bi. beneen élément bi ci toppaat mooy lan mooy Gavi. Président Macky Sall def na ci benn discours bërki démb, participé na ci, wane na ni Gavi intervenir gi muy intervenir Sénégal tax na dee gi nga xam ne dafa daan bàyyikoo ci jigéen ñi ëmb ko wasi na ko nàmpal mi ngi jugee ci astafurlah dee gi nga xam ne dafa daan jugee ci xale yi nga xam ndaw yi, mooy la mortalité infanto-juvénile. nee na loolu wàññi nañ ko jëlee ko ci téeméer ak ñaar fukk ak benn muy 121 pour 1000 ci junni bu ne ci 2000 indi ko ci 56 pour 1000. te loolu Gavi ak ay vaccin yoo xam ñoo ngi ko fi def mu aju ci programme élargi de vaccination PEV toll ci fi mu nekk nii ñaata ci 13 vaccination yoo xam ni dañ koy def Sénégal, te loolu mi ngi fi dox. loolu tamit ngeen xam ko comme information. te Gavi googu Bill Gates moo nekk ci ginnaaw. OMS fi mu nekk nii Bill Gates moo ëpp la mu fay joxe ci alal fi mu nekk nii. États-Unis jiitu woon, Bill Gates topp ci ak fondation Angleterre topp ci, Gavi toppaat ci, Bill Gates moom moo nekk ci ginnaaw. ñetteel bi nag mooy benn bànqaas bu ñuy wax ID 2020, moom tamit Bill Gates nekk ci ginnaaw. ñoom ñoo jublu defal puissage yi fi mu nekk nii ci nit ñi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.